na yàlla def jàmm bi jeexee rasulullah di nuyu bu baax sëriñ Mame Ndiaye alxaaji Mame da baax di suñu sëriñ di suñu professeur ñoo ngi koy béggee nuyu Oustaz Pape Sarr moom it di sama lépp borom xadara bu mag bi na yàlla defal ko jàmm nuyu xaaji Ibrahima Kobar ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel ci bis bi nuyu Alassane Labi dara moom la xam naa waaw moom lañ tuddee bis bi loolu nag lu rëy la waaw di nuyu Abdoul Aziz di nuyu waa këram ak soxna yàlla xam na ko dama nekk ci ay xat-xat wallaay dañu am mal attendi ci la 14 mu tombeek ñaari conférence ak programme bu ma war a fekki sëñ bi léegi te nag bëgg nañ suñuy soppe waaye nag suñu kilifa nag bu soxlaa nag moom tabaarakallah yàlla xam na ko fa ma nekkoon damaa way ñaari way rek ne leen damay yéesal njàpp daal di génn dam ndax nag Abdoul Aziz kenn la ci man keneen ku mu doon ku dul woon moom du ma gis waaye fa ma jóge sori na yoon wa métti na ma ne gaa yi li ñuy def nañ jubal foofu ba noppi balaa ñoo def dara xëy na balaa sëriñ ba yegg yàlla def ñu mën fa kii ba kii wala kii bee kii ku ne kii sama lépp la Abdou Aziz ndax nag kii ñiy tagg yeneen ci bi bari na bu rombee ñëpp ne Abdou Aziz mi laa bëgg a toppandoo ci ay eeram ci ay woyam man koy wax Abdou Aziz 2 kon ñun bu ñu gestuwul dal leen ndox rek sagal leen duñu ay gor yàlla na yàlla defal ko jàmm bi jaaxee rasulullah sallallahu alayhi wasallam di nuyu way juróom yi ci kër gi ñaan yàlla na ziyaare yeneen ci amiin yàlla na ko yàlla defal ñëpp jàmm ci barke yeneen ci sallallahu alayhi wasallam naa ñu kii rek incha allah dama yaakaar yow des fois dañuy kii lii sama jaabaat bi doog a ñëw nga defal ko jàmm ci barke yeneen ci sallallahu alayhi يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى جالي صدائر كلها يا من إليه المستكى والمفزع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يدعى يا من يرى جالي صدائر كلها يا من إليه المستكى والمفزع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت
الذين عندك أجمعون يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ما لي سوى فقري إليك وسيلة وبالافتقاري إليك فقري أدفع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ما لي سوى خرعي لبابك حيلة ولا يدرك أي باب أخرع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ومن الذي أدعو وآتف باسمه عن فقير يمنح يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع عسى لمجدك أن تعنت الفضل عجزا والمواهب يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وبالأرض والهوات وتمن به يتزرع وبحق من أحببته فأسر وتمن به يتشفع اجعل لنا من كل ضيق ما رجاء والتفلنا يا من إليه المرجع اجعل لنا من كل ضيق ما رجاء والتفلنا يا من إليه المرجع ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق شافع ومصفع بكل ضيق ما رجاء إليه المرجع إني أعوذ بمالك الأكوان رب البرية منزل الفرحان لنا من كل ضيق ما رجاء والكبرى يا من إليه المرجع وبعزه وجلاله وكماله وبالشقوة الجبروت والسلطان من كل ضيق ما رجاء والكبرى يا من إليه المرجع وبما يوارح الحجاب النور من سبحان وجهه واحد الديان لنا من كل ضيق ما رجاء والكبرى يا من إليه المرجع قبلتي في صلاتي إذا وخافت أصلي يا قبلتي في صلاتي
alpular danga may tabbi aljana ci biir alpular loxo ca kaw danga may tabbi aljana ci biir alpular loxo ca kaw danga may tabbi aljana diine yow tijan bi yow tijan bi diine yow jëlee sirba ci diine lan samba la ci diine do fatiha diine miliyon ci diine astaghfirullah ci diine azimul la ilaha illallah ci diine yokkal ma ko la ilaha illallah ci diine yokkal ma ko la ilaha illallah ci diine yokkal ma ko la ilaha illallah ci diine do khayrul khalq ci diine salatul fatiha ci diine salatul fatiha اللهم صل على اللهم صل على Come back,
man sëñ Babacar moom laa gëm li may wax leer na Samba mi mooy sunu président 100% Biraye Faye man sëñ Babacar rek démb xamu bët ki démb dafa am ko message ne ma yow lan moo xew sa digganteeg sëñ Babacar chaque jour nga estati ko ma ne ko la mu saf ko mos moo ko xam te nag li sëñ Babacar saf ñun xam nañ ko yàlla xam na ne bu dul woon ni nga ma joxee damay ngàntal ndax xam nga lan moo tax jotaay léeg-léeg dina toll foo xam ne nit ñi sa jëmm moo leen fay téye waaye yàlla xam na ne dañuy sonn am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek da nga leen di yërëm te nag dama leen di xool ci sama bopp wax dëgg yàlla du ma bëgg a lor kenn dëgg la li ñuy wax neex na bëgg ngeen sëñ Babacar waaye jotaay bi su yàggee rek am na ñoo xam ne da nga leen di lor te nag maam da baax nii dafa nekk suñu xarit nekk suñu soppe te nag li ma wax léegi rek bëgguma koo jox sama kàddu ba pare te duma gis ndax daaw dama nekkoon dinaa ñëw waaye nag ku xas ba am kilifa moomatoo sa bopp mag ñi boole ñoo sunu kilifa ñu àndoon ak moom gàmmu ci loolu moo ñu teree ñëw Mansour Mbaye mii mu ngi nii du ma bàyyi ma fen surtout Baye Mbaye Donde Mbaye la di rakk ci Tafa Ndeye Mbaye mi ànd ak Pape Malick yow booy sama mbokk nga 15 heures la ñu génnoon kër gi ba nii nii yàlla xam na ko duggaatuma sama kër damaa ñëw ba waaj a yëg ci péage bi sama oto paan ma bàyyi ko fa jël oto ñëw ndax neewoon naa la dinaa ñëw ba nga gis ma même su fekkoon dama ñëw nga gis ma ma yollee ko sax demaat ñibbi danaa ko def te nag mënumaa ñëw ba fii te duma leen woyal sëñ Babacar ñu ngi koy jégg lu baax lu ci jóg ñu xam ne ci mbaaxu yàlla la nuyu sama sëriñ sëñ Babacar mos naa ñëw këram seet si ko àndoon faak Serigne Abou Ndiaye. déet loolu enterré la ma ni ko ca lanu tëje ñun yooyu da ngay bàyyi jox ko nitu nasaraani ñun bàyyi lii ba lañ jóge ñun xamuñu yii ñun ay ndambe fonde ko la Fuuta yooyu la ñu am sandwich man bu ma xamee Ndakaaru sax Babacar Si la léeg-léegi moo jeeg ba mu yàgg sax yóbbu ma Ndakaaru ci resto yi léeg-léegi mu commande ba pare daal di indi kayit bi mu yëkkati 50 000 jox ko ma ni ko Babacar mënu nga ba ma naan fonde yi te yóbbu 45 700 yi de ku baax a ngi di fexe ko mar a dem man nag boo demee la ma daloon bu mu la dal bu laaj raxasu nabi nee na dañuy bëgg juróom fàtte juróom laa bi maa ngi lay nuyu borom 2 millions yi boo liggéeyul Youssou Ndour dina ma jaaxal de lu tax loo xewle Bouba Ndour jox la 2 millions waaye keesu jàmbur bi moo tax yàlla dina la audité dañuy bëgg juróom fàtte juróom wa yuhibbuuna al-maala hubban jammaa كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا أي بوبو بس وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له ذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي يحبون خمسا
wuy leen ma man na ku ne xam ne nag tant yu bëri su may dem aajo ma sax nii waaye ana ñu sopp yonent bi ana ñu sopp yonent bi Xaaji Maam Njaay day wax loo xamante ni mënuñu koo fay fi yaakaar naa ne yi fi nekk ñëpp seen xol sedd na damay laaj nag man maay laaj moom sàkku ko képp koo xamante ni yonent bi li nga yor am na ci dara ñëw leen ngeen jox ma xaddi Seydina Muhammad te bu leen ko yónnee nag jox leen ma ko loxo bu loxo te ku ma ko jox yaa ma doon sa passeport aljana ñëw leen ngeen jox ma xaddi yonent bi laajuma xaddi Sëñ Babacar laajuma xaddi Seydi Hadji Malick xaddi Seydina Muhammad lay laaj Bira jox na ma xaddi Seydina Muhammad yàlla boo ko ñàkkati Serigne Ibrahima Kobar jox ma xaddi Seydina Muhammad joxe na Sëñ Babacar man xaddi yonent bi laay laaj dama ko njëkkee ci sama bopp man sama téeméer xaddi Seydina Muhammad jërëjëf yaay laa bi jox ma yaay jërëjëf Abdou Aziz ana Abdou Ali yow jàmbaaru Seydina Muhammad yóbbu na ma fu ne moo jàmbaaru Seydina Muhammad te sa teraanga bi ngay defal tàggatu Seydina Muhammad ñëpp ko gis waaye moo tax na man ma lay laaj li yàgg nga koo def bu la bi verre bi ñëpp miin nañ ko ci yow yàlla yàlla mën nga ma koo jox rek jërëjëf Hadj Omar lii nag soo leen gisee li tax ma koy def Maam Njaay suñu kilifa la ñun ñi ñëpp moo jàngal takk Seydina Muhammad man ginnaaw yàlla fu may dem ba nit ñi naw ma sama yaay ju baax sama formation informatique bi ma mujjee def nii ba am sama diplôme moom mi moo ko fayal di sama yaay ju baax a baax fan yii mu ma woo ma di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér ku bëgg sëñ Babacar rek la gëm waaw bi ñu xamantee mu xam ne ci laa yëngu rek la ma jàpp yàlla xam na ko di ku baax yaay wooy ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan yàlla guddal sa fan yàlla guddal sa fan di gërëm suñu yaay da banne tabarakallah moom ñu ngi koy ziar bu baax suñu yaay ju baax Ibu Njaay moo fi njëkk a ñëw fekk affaire yi commencé bu mu ñëw kër ga toog waaw di ko ziar bu baax a baax di nuyu oustaz Pape Sarr moom it ku baax la ba ziar moom it bëri na loo xamante ne jamono ji xam nañ ko suñu diine ku mel ni moom oustaz Pape Sarr Kaboor Maam Njaay si ñoom lañ ko xamee di ko ziar bu baax man moom dañoo yàgg di ma nekk lu ndaw ñu ngi gërëm waa koñ ñu ngi gërëm dëkkandoo yi bu baax a baax wax dëgg fa yàlla dëkkandoo yu baax lañ dëkkandoo yu baax lañu am lu ko dalee boobu koñ ba boobu koñ da nga yóbbul nit carte sax mu ne la dugal kër gi maire bi fa nekk diw la tudd dugal mais yar gi mu yaru man moo ma yéem waaye nag tey laa xam na nag yar gi sàcc ko da koo doon ndax teraanga yu mu joxe premier teraangam da koo jox Alaaji Mansuur muy troisième doom bu góor bu moom Seydi Hadji Malick mu jox ko bàyyam bi ko jur deuxième bi mu joxaat ko ñoo bëgg a tax ñu jàpp Seydi Hadji Malick sànq Pape Sarr dama ne ko maa ngi TikTok mu ne ma ma ne ko wallaahi maa ngi TikTok kenn xamu ko ku dugal TikTok xam naa Bira Faye yi ngay wax yëpp maa ngi koy dégg Pape Sarr li wax sëñ Babacar Si yëpp maa ngi koy dégg te ni moo koy seetaane noonu la ko xalifa bi di seetaane barki Seydi El Hadji Malick ba barki dégg waa ju doon wax si El Hadji Malick baaw aqi bi alfin ma ne leen nekk nen boobu noonu xam nga kan la tere lan samedi ma tàggu Maam Ndiaye ne ko dama bëgg nga jox ma sart yi dama war dem Tivaouane samedi bi di ñëw bëgg la koy wayee c'est la génn taxaw di ko xool loolu yàgg na mat na at may wax ni Mansour Gueye forum nekk wala sama Ahmed Sebe li may wax ñun ñëpp la jooyloo jour boobu wallahi alazim si laa diggal sam way ko
te lu ko way sëñ Babacar moo mel ku ko joxar bi benn mu fay la junni